bismillahi rahmaani rahim mbokki téléspectateur internet Mouride 24 ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay di amaan mbégte bu baax a baax nag tey ñëw teew fii ci Mouride 24 fas yéene jàkkaarloog yéen seen émission bii di miroir de la jeunesse waaye balaa ñuy sori dañuy jiital ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Al Bachir di ko ñaanal bu baax suñu borom guddal fan bi daat ko fi bàyyi bu baax a baax Mbàkke Bàlla di bépp naal boo xamante ne rek bëgg na kon liggéeyal maam ja Cheikhul Khadim mu defee ko ni mu ko bëggee noonu lañ koy ñaanale ki nga xamante ne moo fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall moom tamit suñu borom yàggal ko fi di ko ñaanal xalifa généraux yëpp waaye di ziar bu baax a baax képp koo xamante ne jamono ji yaa ngi toog jàkkaarloo ak Mouride 24 ñu ngi lay ziar bu baax a baax di leen baalu àq ci weeru sell wi nga xamante ne moom la ñu nekk di leen baal di ñaan yàlla nangul ñu sunu koor bépp jaamu yàlla buñ ci def rek sunu borom nangul ñu ko sotti ko yiw tasaare ko ci dëkk bi di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm sax waaye di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi sunu borom fëgg seen bopp daal leen saafara seen jàngoro ba ñu mën a delluwaat ci seenu njaboot waaye ñi nga xamante ne caabi daf leen féete ginnaaw noonu lañ ñu koy ñaanalee ñoom tamit sunu borom daal leen delluwaat li nga xamante ne mooy seenu liberté ba ñu mën a vaquer waat ci li nga xamante ne mooy seen ay occupation mën a delluwaat ci seen ay njaboot di leen jaajëfalaat bu baax a baax fas yéene dikk ak yéen suñu première numéro bi nga xamante ne mooy seen émission miroir de la jeunesse miroir de la jeunesse bu ngeen ko déggee yaakaar naa comme ni ñu koy tënkee ci tur bi rek miroir de la jeunesse ndaw bépp boo xamante ne rek daal di ngay seetaan émission bi war nga ci mën a gis sa bopp te seetu moom yaakaar naa boo ci taxawee rek ba jàkkaarloog moom ba gis sa bopp di nga xam bu baax lan nga war a defaraat ci sa jëmm lan moo ci baax lan moo ci bon lan nga ci war a yokk kon bu ko defee ñu ngi ñaan yàlla rek képp koo xamante ne seetaan nga émission bi nga jëlee ci njariñ waaye du ma ci wéet benn yoon dama ci ànd ak ki nga xamante ne mooy Serigne Mouhamed Fall nekk suñu naatangoo moom tamit di comme ni ñu koy waxee di yëngu ci li nga xamante ni ci wàllu média la waaye mu doon ko ñëpp ràññee Serigne Mouhamed ñu ngi koy ziar bu baax di la nuyu di la bàyyi nga nuyoo ak téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan fii ci Mouride 24 sëñ Mouhamed bismillah aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillah salatan daimatan biddawaami mulkillah sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraay barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum yéen mbokki taalib yi nga xamante ne yéen a ngi bàyyi xel seen télévision bii di Mouride 24 TV l'officiel ñu ngi sant suñu borom bu baax di julli Seydina Muhammad rasulullah sangu-sang yi di ñaanal saa su nekk tey siyaare Serigne Mountakha Mbacké Bachir mi nga xam moo fi toog jotaay Serigne Touba di siyaaraat tey ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi nga xam moo fi toog jotaay maam Cheikh Ibra di ko ndokkeel di ko ñaanal di ñaanal seexub yoon bi di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi wante di ndokkeele bu baax a baax a baax njabootu sëriñ bi rawatina Baye Fall yi nga xam waxtu bi ñu ngi Touba di jëfee ndigal li nga xamante ne Serigne Touba Xaadim Rasul moo ko junjoon maam Cheikh Ibrahima Fall ba maam Cheikh Ibrahima Fall dégg ko bu yëf yi nekk ak ndono boo xam ni ku dul Baye Fall sax ku dul murit sax yaa ngi doxee ndono boobu mu joxe ndogu kooku ñu ngi ndokkeel ñépp di la siyaar bu baax a baax Serigne Djili Sey si dalal bi nga xamante dalal nga ñu ko si bis bu njëkk bu émission bi nga xamante ne muy miroir de la jeunesse ndax émission bi moom tekki na loo xam ne jeunesse bu ne jeune bu nekk bés bu yàlla sàkk bu guddi jotee rek amaana war ngaa def benn taxaw seetlu xool la nga def si journée bi yépp loolu mooy nekk sa benn seetu boo xam di nga mën a repentir say erreur mën a yokk si li nga xam moo di say baax-baax bu émission bi nga xamante ne dañuy sàkku rek mbokk yi di ko bàyyi xel bu baax di sàkku rek jotaay tey bi incha allah ngeen bàyyi ko xel ndax gëm naa ni sama naataango bi sëñ Cheikh Fall di ko nuyu bu baax a baax ku ko teewlu ak ku teewlu waxtaan bi mënees na fay jàngee lu am solo jërëjëf sëñ bi jërëjëf sëñ Mouhamed jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax yow tamit ci disponibilité gi waaye kii ci des moom mooy Serigne Cheikh Fall bàyyi góor wala bàyyi góor yi ci këram mu sama waaye bopp la maa ngi koy ziar bu baax mu bàyyi ko fële ca UCAD sëñ Cheikh ñu ngi lay ziar bu baax di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yi lay seetaan bismillah barke borom Touba waliya min ka baqa ash-shafiya wajal kalaami nafi'an wa shafiya barke borom Daarul Muxti barke maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi ziar mbokku taalibe yëpp di la ziar wér bàjji li ak mbokku taalibe yi suivre bu baax a baax seen télévision Mouride 24 l'officiel ñu leen di ziar wér di jiital ci ziar gi nag sunu sang ñun ñëpp di sëñ Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ko ziare noonu it bàyyam di Modou Menda
mi nga xam ne moo jiite Baye Fall yëpp di ko ñaanal tamit mu yàgg fi loolu tamit te ànd ak wér di ko ñaanalee loon tamit sëñ Cheikh borom ndigal di ko ñaan mu yàgg loolu tamit te ànd ak wér tamit te it koor gi tamit ñu nekk tamit di ko ci ñaanal mu am ci ndam lu kawe ci joxe ndogu yi waaw te it njort nañ ko ci tamit incha allah waaw ndax saa su ne ñu ngi ci waaw di siyaar mbokki taal bi yëpp tamit di siyaar tamit bu baax a baax tamit ikaat gële ma bàyyi ko ak waa ëllu xasida gi yëpp di jiital tamit ci siyaar googu tamit ci sunu jëwriñ foofu ñun ñëpp di Cheikh Anta Diop di ko ñaanal tamit mu yàgg fi loolu te ànd ak wér tamit di siyaare tamit foofu it sama jëwriñ ki nga xam ne moo tax ma tàbbi ci ëllu xasida bi di Cheikh Mouhamadou Lamine Diouf Hamza Baye Fall maa ngi koy siyaare bu baax a baax ak waa chambre 45 i yëpp jërëjëf Baye Djili jërëjëf xam naa def nga ko nuyoo mbër mi amul solo comprendre nañ la ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci sa teewaay yow tamit Serigne Lamine Cissé moo nekk ci réalisation bi moom ak Serigne Baye Ndiaga ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo bi xëy na bu ñu toogee ba jàppandi ngeen ñu seetaan ñoom ñooy def liggéey bu am solo ci gannaaw miroir de la jeunesse tey nag rôle bi thème bi nga xamante ne moom la ñu nar a waxtaane dafa nekk rôle de la jeunesse dans le mouridisme maanaam taxawaayu ndaw ñi ci biir yoonu murid ndaxte sëñ Mouhamed yaakaar naa ndaw moom fépp branche boo laal rek ci àdduna bi da nga ko fay fekk mu war ci am taxawaay bu am solo moo xam ci bépp branche bu mu mën a doon te bu ñu nee rôle de la jeunesse dans le mouridisme waaye dafay yellu ñu xam d'abord kan mooy un jeune mouride balaa ñuy xam rôle am dëgg-dëgg ci biir yoon bi. jërëjëf Baye Djili jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi daanaka jeune moom dafa di baat bi nga xam ku ko dégg rek xam ni mooy ki nga xamante ne suñu borom daf kaa bind ngir mu waajal boppam ëllëg ndax suñu borom ginnaaw bu mu la bindee ba noppi am na loo xamante ne defal na la ko ngir li nga xamante ne moom nga war a dooni ëllëg moom nga war a mel ëllëg foofu nga war a doxe ëllëg tubaab bi di ko wax destin wante tubaab bi moo ko tuddee destin an tubaab bi dafa ne personne ne peut échapper à son destin ñii ne des fois l'homme choisit son propre destin soo gisee mën a des fois l'homme choisit son propre destin moo di suñu borom ginnaaw bu mu la bindee yow ngay ndaw te ndaw moom ku ne xam na moom mooy ëllëgu réew ndaw mooy nekk président ndaw mooy nekk kilifa boo xam ñëpp dañ koy béggee di ko bàyyi xel ndaw boobu nag ginnaaw suñu borom bind na la ba noppi yaa mën a waajal sa bopp ngir lii nga xamante ne moom ngay dooni ëllëg ndax si ndaw boobu nga doon am na étape yi nga xamante ne suñu borom bu la ko dimbalee ba nga franchir ko am nga tawfeex bokk si ñi nga xamante ne di nga nekk si ñi ñuy tuddee parmi dans les parmi ndax ndaw obstacle yi mooy am na tubaab ni mu koy waxee puberté la puberté puberté mooy lii nga xamante ne mooy mën nañu wax si waxin jéggalu si wax si baat mooy jéggi siraatu ndaw ndax puberté boo si tollee ba am toofee gu doy ni nga franchir étape yooyu yëpp yow sandal suñu borom te xam ne yaa ngi si yoon boo xamante ne boo ko wàccul lekk incha allah di nga dooni kenn maanaam si tënk rek ndaw moo ko xamante ne suñu borom da ko binde ngir moom mu waajal ëllëgam jërëjëf sëñ Mouhamed ci leeral gi noonu nga ko leeree nu mu amee solo waaye sëñ Cheikh boo doon tënk yow tamit ci li nga xamante ne moom la sëriñ Mouhamed wax ndaw boo ñu ko doon tënkal ana noo koy tënkee un jeune mouride. est-ce que jërëjëf Baye Djili santaat nañ bu baax a baax a baax tamit di tub tamit bu baax tamit sànq ci nuyoo gi daal non yow sama kilifa loo def ak gën loo def daanaka sama kilifa ki nga xamante ne sax ba nga ma woowee daa mel ni ba nga ma woowee dama ne la maa ngi lay woowaat ndax da di sama kilifa ndax alxuraan daf ñoo jàngal yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wabtaxu ilayhi wasila wa jaahidu fi sabilillahi te it sëñ Bay Jaxate daan na wax naan kilifa mooy li am solo ndax ku wéeruwul kat da nga yomba ba wax di sëñ Magay Fall mi nga xam ni moo fi sama kilifa fii ci àddina mi nga xamante ni mooy sama lépp daal ñu ngi koy siyaare tamit bu baax a baax tamit ak ñoom Maam Jaara Fall ak ñëpp waaw ndaw nag mën nañ ni mooy ki nga xamante ni ndax dafay am sama benn oustaz li ma koy expliquer ndax moo ma jàngal alxuraan sëñ Aroona Diouf nee na ma nit ñett la fi nga gën a nekkee ndaw mooy adolescence ak jeune mooy ñun âge bi ñu toll nii entre 18 à 45 ans ak tamit fi nga xam ne mooy mag la màggat jeune nag maam fa ngay tabaxee nag sa àddina ak it sa alaaxira aussi ndax yàlla lu mu wax bëgg naa loolu mag bi jaamu yàlla waaye ndaw luy jaamu yàlla laa gën a bëgg
donte nag ndaw liy jaamu yàlla nag la gën a bëgg nag kon ñun ndaw dafa war a sax ci ñaar yi maanaam waroo am jot ndax ndaw danga war a occuper sa bopp teel a tënk maam sa bopp ci yoon tënk sa bopp nag nekkul maam nag fu ñu tourné rek gis fa benn Baye Djily wala gis fa benn Moussa Seye non non tënk sa bopp mooy nga am yitte gi nga xamante ni moom ngay defee te sëñ Cheikh Fall boo génnee ñun la foo jëm nga ni kañam Mouhamed Fall de laa jëm moo fa jugee damay ñibbi sëñ Cheikh Fall foo jëm damay dem ikaat jàngi moo fa jugee damay ñibbi naan loolooy tënk maam sa bopp te it sëñ Saliou mu sëñ Fallu soñ bu daf may faral di wax naan bàyyi bu góor ñi fexeel ba bul bokk ci ndaw ñi nga xamante ni ñoom dañuy fu ñu maanaam pëstéef la na am te it mu waaye wax na nga am pas-pas bu la am pëstéef ndax pas-pas ak pëstéef danoo wuute. xam naa loolu dinañ si dugg si kanam parti boobu soobee sëñ ci tub nag bu baax a baax nag am na solo macha allah sëñ Cheikh ci noonu nga ko tënkee ak sëñ Mouhamed bu ñu leen déggee rek ndaw moom benn étape la boo xamante ne comme ni ngeen ko définir ku ci nekk si yéen dafa nekk benn étape boo xamante ne dafay nit ki dafay toll ci la war a préparer li nga xamante ne mooy avenir am waaye ñu gis ni ba tey pour dugg ci suñu biir thème rôle de la jeunesse dans le mouridisme tey ban taxawaay la ndaw boobu ginnaaw bi ngeen ko définir war a am ci li nga xamante ne mooy suñu yoon wi di yoonu murit. jërëjëf Baye Djily jërëjëf ndax sa thème bi dafa am solo tellement man dama siy sawar lool ndax man bëri waa na lu bëri si ñi nga xam ñu ngi topp sama émission man sama soññ yëpp si ndaw ñi la. est-ce que ndax xam nga mbër yi dañuy wax ñoom seen biir ñoo mayante xaalis wante ñun ndaw ñi suñu biir ñoo mën a dimbalante ñoo mën a yokkante ñoo mën a jàppalante ndax xam nga yoonu murit dafa di li nga xamante ne dëgg la ndax bu doon nen moom du agsi fii ndax ku xool fa mu tàmbalee ganab jamono sëriñ bi 1800 cheikh bi la ñëw cheikh yi ñëw ba instant ñu ngi si 2022 yëf yi bés bi yàlla de sàkk bés bi yàlla sàkk yëf yi dooleem di gën a yokk te yoon bi ba muy taxaw sëriñ bi ba mu koy taxawal si ak ndawam la mu koy taxawal xas di gi mu njëkk bind si ak ndawam la ko bind moo taxit ma ne ndaw ñi ëllëg réew mi rawatina ñun yoonu murit suñu yoon bi ndaw ñi ñooy yoon bi wane ndaw bi nga xamante ne mooy jullit si boppam lu jiitu si moom rawatina muy taalibe Sëñ Tuubaa di ko wuyoo di ko doxee dafa am benn posture boo xamante ne danga ko war a taxawee te posture boobu mooy képp ku la gis rek bëgg sëriñ bi par la force ndaw murit bu bëgg dara bu bëgg Sëñ Tuubaa di ko doxee di ko wuyoo képp ku la gis koo xam ne même bu bokkul si yoon bi képp ku la gis par la force daf laa war a bëgg xam dama ne par la force daf laa war a bëgg ndax selon lii nga xamante ne yow yaa ngi koy incarné mooy li ngay prôné ndax ndaw moom bu fekkee da ngaa nekk si yoon di liggéeyal Sëñ Tuubaa da nga war a jàppee sa bopp ambassadeur loolu mooy lu njëkk loo xam ne da nga ko war a prôné te ambassadeur boo koy prôné dafa am ay melo yoom da nga koy làmboo danga am tegginu wax am tegginu melo am tegginu doxe am tegginu jëfe te loolu képp koo xamante ne am nga toog fee di ko doxee rek yow say waajur ñoo lay njëkk wekk mooy ñi si biir kër gi say waajur te bu ñu waxee waajur mooy papa yaay mag rak ni yaay doog a génn ci biti boo génnee ci biti nag ci biti nit ñi ñoo lay njëkk nawloo bu fekkee waajur yi nga xamante ne mag leen dañ lay bëgg doomoo te loolu la képp koo xam suñu borom dimbalee nga la nga koy doxee rek daanaka mën nañu wax yow ambassadeur sëriñ bi na ndax ku làmboo jikko yooyu képp ku la noono wala képp ku la nawloolu rek moom moo dese wante yow li la war yaa ngi si moo tax ñun yoon murit saa su nekk rek si li ma soññee mënta wees te du jéggi ndaw ñu jéem a nekk modèle yi nga xamante ne sëriñ bi moom la bëgg modèle yi nga xamante ne sëriñ bi du tàyyi si di ko dàngale si téere mi nga xamante ne bind na ko muy tasaru si xaar ndax tasaru si xaar ku gis firi bi sëriñ Cheikh Fall mi nga moo fi ustaas bi moo yóbbu la ndaw te sëriñ bi am na buntu yu bari yi nga xamante ne def si dellu si waat ndaw ñi mooy jotaay majale sa way taxi di ak xeet yi demee neen te yooyu yëpp amaana ku si sukkandiku mën nga am tawfeex bokk si ñi nga xamante ne ay tànneef sëñ bi lañ ndax ndaw suñu borom mën na dogal nga nekk ndaw suñu borom dogal nga béy njàng xam-xam waaye suñu borom mën na laa dimbalee nga doxee xam-xam mën ngaa nekk ndaw
nga jàng xam-xam di ko doxee waaye suñu borom mën na laa dimbali nga bay jàng xam-xam ngay doxee xam-xam ci naka ngay doxee xam-xam si naka am teggin am yar di ko doxee rek da ñaareel ku ko am àdduna lépp lu baax du la rëcc ci mukk tàng lu baax mu nga am si àdduna te nga am teggin ak war ma lu baax du la rëcc ci mukk foofu daal xam naa dañuy yem incha allah ba si kanam ñu gën a xóotal macha allah sëñ Mouhamed am na solo comme noonu ko waxee daanaka yar moom ak i teggin yaakaar naa lu mu la mayul rek du la ko xañ comme noonu koy waxee li ma faral di dégg sama benn kilifa di ma wax ni moom kenn rek la am complexe àdduna mooy ki am yar ami teggin loo ko mën a jaay ci àdduna saf ko mais boo amee yar ami teggin rek jàppal dafay am sa complexe sëñ Cheikh Fall Baye góor comme ni ma ko wala Baye góor ñi Baye góor ñi sa këram comme ni ma ko laajee sëñ Mouhamed rôle de la jeunesse dans le mouridisme parce que dafay bari murid yoo xamante ne man ak comme sama genre gi rek jàpp nañ ne sol yi nga di bolo di lëfër wala di naan est-ce que tey sëñ bee woote jàpp nañ ne loolu rek mooy yoon bi lan moo war a nekk taxawaayu ndaw ci biir yoonu mouridisme bi dëgg jërëjëf Baye Djily ñu ngi santaat bu baax a baax ci question bu am solo bi waaw comme ni ko sëñ Mouhamed Fall waxee rek moom daanaka matal na lépp sax waaw waaye it dafa am loo xam ne daal dañ ko ciy dolli mu di maam murid gi comme ça waaye sëñ Mouhamed lu mu wax rek exemplaire la war a doon ndax tey man dama ko dund bokk ci sunu benn école bi ma nekk wax dëgg fa neex yàlla ndax sunu jëwriñ nga fa nekk dañu daan wax yéen murid bu ngeen solee seen baylaat yi na ngeen doon ay exemple ci classe yeeg fépp ba bu ngeen defee sax devoir bay joxe feuille bi na ngeen ni ko am addiya sëñ Tuubaa la koy jox barke maam Seera Fall te daanaka école woo noonu man ñu bëri addi maam Seera Fall sax lañ ma daan wooyee Sénégal c'est bon foofu maa leen di siyaaraale bu baax a baax sax ndax jaar naa fa ndax gars yi ba ma demee prof bi man damay def devoir pare benn devoir ma fàtte ko ma jox ko feuille bi noonu rek mun ma wax sëñ bi xanaa da ngaa fàtte addee gi man nga am addee maam Seera Fall saa yi te loolu noonu maam day wane ne ñun exemple la ñu war a doon waruñoo def benn identité si yéen daal waruñoo def tamit erreur tamit aussi parce que man saa su ne dama yor ay tuutànk Baye Djily xam na ci dara saa su ne loolu laa leen di soñu dama naa leen ñun waruñoo def erreur parce que drapeau bi ñu yor moo tax drapeau Ahmadou lañ yor te drapeau Ahmadou moom bu ñu ko yoree moom waruñ koo wàccee wër na maam Seera Fall moo tax te sëñ bi saa su ne daf ñoo casé daal ndax mu ngi ñu doon wax ci tasawut si xaar nga wax walaazimu man laa yazaalu abida maam nañu takkoo ki nga xamante ni moo sax maam ci jub loolu maam bu ñu ko defee du ñu am jot sax maam pour dem defi leneen wala naan ñu ngi dem ci Baye Djily mu yóbbu ñu fële wala nangam dañuy takkook genre Mouhamed Fall gi ma yóbbu leen fan waaw nga xam ne dañoo taxaw ma takkook sëñ Djily rek nga taxaw sëñ Lamine moom dina la yóbbu fële waaye man moom fi bu baax rek laa lay waaye maam murid gi tamit war na mën a jël tamit murid gi tamit war na mën a am tamit yenn engagement aussi ci dëkkam comme man mi loolu dafa nekk ci man wax dëgg neex yàlla ndax daanaka ay jamono jële sax maa ngi ci doon foo ba naan ay futur maire parcelle ak yooyu ba ci sama benn kilifa ci la ma wooyee mun ma li ngay wax nii mën naa doon ndax yow murid nga ñun murid dara jommuñu te ñun murid dara jommuñu te it insha allah maa ngi koy waxaale gars yi rek 2027 insha allah gars yi ñu jàppale wàlla mu baax rek damay bëgg poser sama candidature insha allah ndax dafa am xadis gu ma ko teg moo tax ndax xadis gi dani xubbul watani minal imaani bëgg sa réew dafa bokk ci gëm yàlla te ñun murid kenn gënuñoo gëm yàlla moo tax moom dañoo war a bëgg suñu réew pourquoi pas sax ñun Sénégal mënu ñoom président bi nga xamante ni taalibe lay doon mën naa nekk nga xool kenn ki nga xam ne day mel ni Baye Jibril malaaka buy xaat kooku pourquoi pas ñun taalibe yi mënuñoo doon dem ba nekk ñun ci assemblée nationale loolu maam mooy développer après réew mi mais réew mi yaakaar naa gars yi nii ñoom maa ngi jégalu daal saa yi jërëjëf Baye Djily futur maire parcelle ñu ngi lay jaajëfal bu baax waaw xam na ma dolli si rek si dafa wax lu am solo mooy ndaw bu nekk da nga war a am benn taxawaay boo xam war nga ko taxaw sa quartier rawatina murid ndax man mos naa participer si benn projet boo xamante ne c'était pour la réinsertion des usagers de drogue en 2010 te xam nga léegi di nga nekk si quartier suñu borom dimbali la nga am toofe goden da ngay jàmmook ñëpp am ñoo xam doo leen jote dara am doo leen tuddante waaye di nga dund ak ñoom dund boo xamante ne ñoom ñooy sàkku xamante ak yow ndax loolu dama siy joxe anecdote rek projet boobu bañ si bokkee dama si bokkoon nii rek par amour nii rek te xaal mosoon benn bénéfice mais projet boobu tax na ba ñi nga xam dañ see bénéficié wu ba nekk sous traitement kii boobu amaan loolu c'est trop sensible moo dama dugg si kii bi damay junj rek
ñi nga xam ne dem nañ ba nekk sous traitement dem naa ba seen waajur jigéen ak ñenn seen sëriñ am yàlla dogaloon na. musuma woon am ak ñoom benn xaar ma yàlla mais xam des fois di nga. waaw bokkoon nit koñ mais doon nuyonte na dem naa ba ñoom ñoo sàkku xamante ak man ngir bénéfice ba nga xamante ne amal naa ko seen benn membre famille. pour wan la rek ñëw si li mu wax sànq ndaw bu nekk am nga taxawaay boo war a xam ne da nga war a taxaw sa quartier. rawatina ngay jeune murit ndax murit moom man li ma bàyyi njëkk a jóg waxoon. si Baye Fall mooy wane Baye Fall tant que boo demee ba ñu lay won boo demee ba ñu lay won nan ak naka la. kon yow doon te daanaka Baye Fall bu demee ba wane nan ak naka la ndax Baye Fall mooy murit mooy Baye Fall. comme boog jeune murit rawatina nga nekk si dëkk en particulier si gox. yow saa su nekk wane nit ñi nan la ak naka la. ndax yoon boobu tant que yaa ngi si rek. yaa ngi si li nga xamante ne. dangaa bokk si ñuy promouvoir jeunesse mouride bi pour suba incha allah. macha allah sëñ Mouhamed comme noonu ko waxee am na solo Serigne Cheikh ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax ku ci nekk ci intervention yi nga xamante ne ku ci dégg rek di nga am loo xamante ni di nga ko ci jàngee waaye di nga am loo xamante ni di nga ko ci dolli ko. sànq ci sa biir wax dama dégg nga wax ni murid dafa war a nekk koo xamante ne bu la nit ne jàkk rek. wala boog jeune murid bu la nit ne jàkk dafa war a bëgg Serigne Touba maanaam ci sa comportement rek wala ci sa kii da nga ko war a nekk koo xamante ne da nga war a attirer nit ñi pour ñu gën a ñëw mën a gën a imprégné wu ci li nga xamante ne mooy liggéeyub Serigne bi wala gën a mën a découvrir exactement lan mooy murid foofu tamit bëgg naa ñu ñëw fi ndax dafa bari sama genre goo xamante ne ñun ndaw ñi dañ ko yenn yi dañ koy xaw a jàpp benn folklore ak ma riirandoo rek lañ ciy demee mais duna xam dëgg-dëgg naka lañ ci war a demee war a ban taxawaay lañ ci war a am mun naa jël exemple bu ci mel ni ci kuréel yi da ngay gis ñoo xamante ni isbu bi sax tendance lañ koy def sol baylaat bi nii rek moom nit ñi ne isbu la moom moo leen ci dugal mais au fond li nga xamante ne moo leen ci war a dugal dëgg carrément duñ ko xam. jërëjëf sëñ Jile xam naa foofu damay sama tontu dama koy indi si ñaari baat rek. sëñ Moussa Mbar mu sëñ Modou Aminta. ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu daan ak wér. dama dégg benn waxtaan ak mu ne jëf dëgg moo gën wax dëgg. benn point. ndeysaan jëf dëgg léegi ñaareel point bi Baye Ndiaga Diop Baye Fall màggal 2019. yàlla dafa dogaloon ndeysaan ma tawat màggaliw ma. si mbaaxam si ñamu màggalam la ma tibbal andi ma ko këram invité ma yenn ndeysaan ngir ma barkeelu si ñamu màggali ñu waxtaan ba sàgg xam ndeysaan suñu boobam daf ko dimbali woon dafa amoon xikkam ba pare xorom mu si wax ne bu lay wax di la wax bu retaan lu mu ngi si jàngal suñ Mohamed Fall léegi màggal Tuubaa dafa mel ni carnaval ndeysaan foofu mu ngi ma wax carnaval ngir melo jeunes yi nga xamante ne dañoo xaw a yàqu mooy bële yoo laay tontu de. waaw bismillah. mais xam nga yoon bi sàng maa ngi wax sama taamal dañoo nekk si yoon bi nga xamante ne yoon bi dafa sensible. torop yoon bi dafa sensible te wax ji Serafal waxoon na ko suñ tuwaa mujjum jamono lu nekk dana gane si yoonu sëñ Bàmba bii. wala maag sëñ Bàmba ñàkk nañ ko. wante li koy tilimal mu ngi ci biir ñag ji te li nekk ci biir ñag jooju weesul te it génnul ñenn si ñi nga xam ñoo di jeunesse mouride bi ndax xam nga jëf dëgg bu demee bay gën wax dëgg loolu ak dégg-dégg la gën xam nga jëf dëgg weesuwul lépp looy def nga doon te yàlla tax mooy li nga xamante ne yaa ngi koy wax léegi mooy kuréel yi daanaka kuréel yi boo seetee njàng mi c'est un peu folklorique ndax yàgg nga ne bis xasida reportage yàgg naa ne bis xasida te amaana kuréel yi dafa am benn waxtu boo xamante ne waxtu boobu la ñuy ñëw jàng si mais waxtu bi nga xamante ne bâche bi am na affluence te daanaka amaana bu la newoon 16h doo ko ñëw da ngay bàyyi ba 20h 22h te xam nga loolu rek benn instant xaw a ñàkk teggin la waaye benn instant tamit suñu borom nekkatu fa moo tax ma ne jëf dëgg moo gën wax dëgg beneen bi tamit bàyyi njëgi li mu wax yëf yi dafa xaw a niroog carnaval moo di léegi quintessence su màggal ñun jeune murit ñu si bari dañ koy waaj a wàcc da màggal li ñu si xamoon boo seedee comme jeunes yi ñooy màggal yi ba tey ñu ngi si jeunes yi li ñu xamoon si màggal mooy jeune bu bokk si daara nga nekk sa daara jour màggal jot nga nekk si wàccee kaamil bi ñi nga xam suñu boobu ñoo nekk si wàllu culturel muy soxna góor yàlla yi ñi nga xamante ne suñu borom dafa leen dimbalee ñu nekk si waam ñu ne mataloog maanaam
ku nekk di nga occupé benn poste boobu doo tal tamambaalu doo tal solo doo tal shooting ndax loolu naam baax na surtout naam baax na bonul wante dafa am lu ko gën a doon farata te xam nga dem Touba lu doy ni ndaw ngay jeune demoo sa kër sëriñ xidma si wàllum njàngum alxuraan wala xasida demoo sa kër sëriñ xidma si wàllum li nga xam moo di waañ bi demoo sa kër sëriñ ñàkkal ko si li nga xam moo di séddalee xeet yooyu nga dem si jumaa ji wala dem si yenn barab di shooting xam nga kooku moom dafa doy waar te loolu lépp jeune mouride bi la rek te loolu lépp jeune mouride ba moo tax ñun jeune mouride yi saa su nekk dañoo war a defaraat suñu toogaay xam ne ñun yoonu mouride ñoo si ëpp sas ndax mag ñi kilifa yi suñu mag ñi seen wàllu wéy na ndax liggéey nañ li liggéey si yoon bi ba wàcc kon boog ñun nga xamante ne liggéey bi ndono bi si ñun la des ñu ñoo war a defar yëf yi si anam bi nga xamante ne génération future bii di ñëw fii ak 20 ans 30 ans 15 ans bu ñu xalaatee génération bi am na lu ñuy liggéey rek yëf yi dana am fu mu àgg te sëñ Jil dafa am benn wax boobu saa su nekk dama koy wax xam naa damay jégalu si kàddu yi des fois dama tooñ sama gars yi ma ne ñi nga xamante ne suñu borom dafa dogal ñu jébbalu 2010 2015 sur 100% si jeune mouride yooyu dañoo des seen mouride dafa des seen murit dafa des mooy dañuy dundee Bàmba ji ñëw nekk xam nga ñëw nekk mooy par exemple gis sëñ Cheikh Fall bàyyi go wala sëñ Jili suñ gis sol suñ coin wala si bàyyi njëkk sol bàyyilaat bu rafet ñu gis ko rek xemem ko di sol bàyyilaat bokk si daayira du ñu xam dégg-dégg jëmmee laxasaay bi du ñu xam dégg-dégg farata yoon bi ak sunna yoon bi loolu dafa xaw a bëri si yoon bi te loolu suñu jeunes yi la bëree te ñooñu dañoo jara defal benn renforcement de capacité bi nga xamante ne day tax saa su nekk ne lépp lu ñuy doxee si yoon bi mooy laxasaay bu ñuy sol ni ñuy waxee li ñuy jëf ñu xam lu si farata ak li si sunna ndax loolu suñu borom bu leen ko dimbalee ñu xam ko duñu den si réer te jeune mouride bu nekk si réer kooku yal nañ si yàlla musal ndax boo seetee yenn yu bari yi nga gis si yenn ndaje yi ñenn ñi di ko def ñàkk xam rek moo ko waral te ñàkk xam boobu mooy ñëw nekk te ñëw nekk boobu li koy sabab mooy manque de renforcement de li nga xam moo di capacité sëñ ji xam naa si ñàkk xam googu dinañ si ñëw ak si kilifa yi nga wax waaye comme ni nga koy waxee rek wut di xamal nit ñi lu ci nekk lan mooy cosaan li xam naa loolu moom du ñàkk ni danañu wutal ab émission boo xamante ne danañu waral lan mooy waral ñu sol baylaat lan moo waral ñu takk laxasaay lan moo waral ñu doon kuréel xam naa bàyyi njaga mu ngi lay dégg dina ci bàyyi xel ndax liggéey bu dara am solo lay doon waaye comme li nga koy wax multi folklore dafay bëri ndax sama genre gi dafay ngeen ki gis ñoo xamante ni ko gànn di mesere ni ko gànn mesere di waxee yu ci bari ay màggal gi bu jotee masina da ngay gis ñoo xamante ne dañ naan dëkk bi dara manqué wu fi sëñ bi am na lépp te tey sababu màggal gi wala dëgg-dëgg la sëñ bi santaane doon ko def dafay bari tamit ci bisu xasida yi yaa ngi koy wax am na ci murid yoo xamante ne xëy na dañuy jël exemple si kuréel yi wala ci dem mais ci branche yu bëree bëri yi ci murid yi boo ko ci laalee da nga ko ciy fekk boo leen convoqué woon telle heure dañ naan non non tant que base bi amul nit man xam naa si dara parce que damay dem si bisu xasida yi tant que base bi amul nit du ma def nii wala nga ñëw naan lay gànna message naan li kii di wax sëñ bas xel comme la xaw ma li ñu naan toj naan man ko ku la ko tojloo ku la toj la xamuñu exactement lan moo leen war a motiver wala lan moo war a nekk si dëgg-dëgg seen taxawaay Serigne Cheikh ci yoonu mu seen taxawaay waaw jërëjëf Baye Djily xanaa di santaat bu baax ci kàddu yi sëñ Mouhamed yi rek waaw ndax manoom wax dëgg neex yàlla damaa yor ay tuutànk te xam bu baax tamit la nekk ci mbir yi ndax wallaahi azim sama jëmm gu xeeb gi plus d'une quinzaine de personnes barki Serigne Saliou Mbacké dañuy ñëw ci man naa ma saay sa bayla di ngay sol nii laa gis rek moo tax ma tàbbi ci daayira wër na maam Seera Fall mais loolu it bu amee man dama lay tàbbal ci daar yi boo tàbbee ma lay jàngal di la nàmpatalaale ci yoon gi ndax yoon gi boo xoolee sëñ Cheikh Gaïndé Fatma moo njëkk a créé daayira li taxoon mu sabab daayira la moo sabab mu créé daayira xam-xam ak social xam-xam boobu nag ci nga leen di jàngalee nag yoon bi naka lay demee lu tax ñuy sol baylaat nangam sangam de ñoo tax ba moo tax ñuy sol baylaat lan mooy cosaanu kuréel lan mooy cosaanu sikar xasida yi ñuy durus lan moo ko tax mais du ma la doog sëñ Cheikh mais loolu raar na ci daayira yi léegi de ñu koy jàngalee comme noonu sëñ Cheikh Gaïndé Fatma doon defee xam nga man boobu personnellement li ne ci man laa xam ndax saa su ne sama benn prof day wax naan ñaar moo am muy forme ak fond tey Baye Djily forme bi nii mën nga gis nii saa yi muy sol ni ay balade yu macha allah mais au fond est-ce que looloo ci am te it mën ngaa gis Baye benn Babacar Diop wala benn Babacar Sall nii muy sol ay pantalon kii nii mais au fond la moo nekk ci moom man nag bu ma ñëwee nag ci yow tout tànk bi
au fond li ne ci yow laay dugal sëriñ bi ndax wax dëgg ne yàlla ñun ci la ñu nàmpatal danoo judd ñun bokk ci ay daara loolooy suñu avantage mais it ñooñ nag kon ko judd nañ bokkuñ ci ay daara mais da nga leen di dab dabaatal li borom ndigal di wax naan daayira dab dabaatal la mais daayira dab dabaatal la tey bàyyi ji li day ñëw jaarul woon daara xamul woon ay farataam xamul woon daraam nga ñëw bokk ci daara nga xamal ko ay farataam boole ko ci daara ba mu mel ni yow saa yi kii daara la jóge ndax loolu dama ko dund ci sama mbokk étudiants yi fële ñoom sëñ Lamine ak yooyu ndax boo xoolee ñi ci bëri fële chambre ba lañ feree iji di doxal lu am solo ci alxuraan geeg xaside yi ba tey yow man ba may dem université ak sama philosophie li ma yóbbaale woon dama doon tiit sax naan bu ma demee est-ce que duñ ma sumbi ci isba bu ñoo nekk te wallaahi azim ma dem fa nag daje fa ak ay gars yu baax ñoom Balla ñoom Lamine gars yi dugalaat ma saa yi li gars yi naan sarsarale bu baax a baax ci sëñ bi nag war na maam Seera Fall moo tax santaat nañ ci daal bu baax a baax nag ndax bërëb yooyu noonu ñooñ dañ lay xamal ndax maam daan na wax naan nanu ràññee belli bu ñu bellee ràññee dëgg la waaw ay waxi xóot daan na bàyyi tëb na bu di ko expliquer waaw bàyyi des fois da koy wax xam nga dafa sëñ Mouhamed moom dafay suma belle ràññee belle suma belle dafa nekk ci point bu am solo parce que muy ci école yi ci université yi parce que bu njëkk buñ daan gis ne da nga war a dem école pour jàngi rek li ñu daan njëkk a xalaat mooy école pour pervertir peut-être culture mouride wala boog li sëriñ bi def ci yow la ñu bari dañ daan ragal yóbbu seen doom yi ñu dem jàngi ci école yi parce que dañ naan non góor magi mouride yi boog daaw ñu am fitu yóbbu seen doom yi si école bi mais léegi gis nañ ni école boo dem daa jëlee nañ fa la ca newoon bu njëkk école da nga daan gis fësko yi moo fa daan nekk soirée yi mais léegi boo demee yëpp école yëpp am na daal maa ngi tuub dooguma la de bañ nekkee Sénégal Japon suñu directeur des études monsieur Ndoye loolu la wax daa xam nga chaque année gars yi dañuy ñëw tàggu si ko ji laaj ko ndigal ngir daara ji mu ne daara ji de bu ma sañoon amicalu école bi yéen a koy yor barki maam Seera Fall moo fa nekk nii directeur des études ba léegi nii monsieur Ndoye waaw ñu ngi koy siyaaraale bu baax a baax nag dafa am solo ndax dañ koy faral di nemmeeku ci école yu bari boo demee ci lycée Seydina Limamou Laye ba nga xamante ne fa laa amee sama bac boo demee di nga fa fekk daara xidmatul xadim di nga fa fekk Majmahun Noreyni di nga fa fekk yeneen daara yoo xamante ne ba ci seen cant gi nga xamante ne ñu ngi koy waajal loolu dafa nekk taxawaay bu am solo boo xamante ne wax dëgg yàlla tamit ndaw ñi ñoom jeunes yi ñu ngi ci def liggéey bu am solo mais sëñ Mouhamed ba tey pour revenir ci thème bi rôle de la jeunesse dans le mouridisme jeunesse bi taxawaay bi ñu ci am war a dëgg est-ce que warul nekk loo xamante dafa war am benn accompagnement boo xamante ne ci mag ñi lay jóge ñu teete leen xamal leen yoon bi jàngal leen li ci war est-ce que accompagnement bi war ci mag ñi dëgg-dëgg maanaam li nekk si ñoom pour ñu def ko ci ndaw ñi est-ce que mu ngi am comme ni mu waree. waaw boo seetee xam nga li gars yi la yoon bi moom la fi nekk ba léegi musta woon ni ndax xam nga murit moom booy wootoo murit li njëkk si yow mooy da ngay jébbalu ndax Seera Fall dafa ne doom ginnaaw maag sëñ Bàmba xaside yi te xam nga xaside yi baax na mooy lépp wante laa daa xaside yi boo jébbaloo ba pare dama jàngi maam Cheikh la te jàng maam Cheikh la mooy jàng akub taalibe te jàng akub taalibe man si yow sax mën naa jàng si yow taalibe ndax xam nga boo nekkee murit bul jàpp ne saa su nekk bu fekkee da nga soxla ay ressources da nga war a dem si ki la mag dëgg la baax na mais sa morom sax mën na laa dimbali si ak taalibe ndax man mii di wax ak yow bëri waa lu bari lu ma xam si mouridisme sama ay morom laay toog di laaj di documenté ba xam ak li may magi taalibe bi di wax dëgg la jamono ñu toll ni moom jeunesse mouride ñu si bari dañoo war a di jege ay magum taalibe ndax magum taalibe yi luñ la mën a dimbalee dañ na tax nga am ak doxin woo xamante ne kenn du wax ca mbay ndax man ba may rappelé man ba may soog a jébbalu 2002 2004 5 6 7 8 9 10 sama gëstu yëpp si ay magum taalibe rek laa nekkal di gëstu si Baay Faal gi si seex yi si xaside yi ba yàlla dimbali ma ba ma am tuuti ay bagages si yoon bi te loolu lépp ak gëstu moom ko may te gëstu googu nag day mel ni jamono yi dafa xaw a raaf ndax sànq wax naa ne naa la murit gi ñun jeune murit dañuy jébbalu tey rek ñëw nekk am amuuru xaside yi am amuuru Baay Laxaat yi am amuuru sëñ son bi di ko sol te bu nekk doo si xam dalil bi te loolee noo ne laataa ngay tàmbale soo yooyu wala laataa ngay ñëw nekk yow jéem a am si koo xamante ne mooy nekk sa magum taalibe koo xamante ne yow saa si nekk moom mooy nekk sa abreuvoir
koo xam ne yow saa su nekk yow ba leneen lii boo ko waree def da ngay juum rek si moom nga war a sukkandiku à ce que mu lay dimbali ndax Bàmba ji ñi fi bëri xam-xam bari na magam taalibe yi bari nañ te li ñu yor du xaaj du jeex te li ñu yor ñu ñoo ko moom kon boog jeune bu nekk daal da nga war a di gëstu da nga war a di gëstu wante am na ñoo xamante ne baa jili suñu borom dimbale na leen seen gëstu yëpp si net bi la am ñoo xamante ne buñ toogoon fii traité la benn thème da nga ne kii fu mu jànge wala si bar mag la ressourcé wu te loolu def si net bi la ko jëlee kon boog bu fekkee maanaam jamono ji évolué na boo xamante ni lu waaye bëgg a xam rek waaw information yi day nekk à sa portée ba nu mu ko waaw dina gën a mën a yomb ci moom pour mu xam ko surtout ñi nga xamante ne foofu université yi laay gën a waxal ndax ñoom boo seetee du ñu am temps di dem si yenn ndaje yi du ñu am temps ñoom seen temps mooy gëstu si online bi xeet yooyu ñoom dama leen soññ sax mais dama leen di bàyyiloo xel gëstu bi nga xamante ne bëgg nañ ko te seen jot matéo ñu def ko sur le plan physique dinañ ko consacré aussi li nga xam moo di net bi da net bi lépp loo bëgg a xam si yoon bi si ak taalibe ak sëriñ bi ak mag yoon ànd ak sëriñ bi mu ngi fa macha allah am na solo loolu daal dafay revenir daal ci li nga xamante ne sama waa ji moom loola ko dégg muy wax fan yee maa ngi koy ziar bu baax muy Pape Djibril Fall di nekk koo xamante ne idole la wala royukaay la ci ñun ñi nga xamante ne jeunes yi dañu am amour di yëngu ci wàllu média muy wax ni nit lépp looy def rek fexeel ba bu ko defantu bu dee jàng sax fexeel ba xam li ngay jàng bu dee liggéey bu fexeel ba bul ko mënantu na nga ko mën ba bañ ko mënantu waaye sëñ Cheikh Ibrahima daf daan wax ni dégg naa ci Baye Ndiaga muy wax ni Cheikh Ibrahima daf daan wax ni ndaw bu bëggee gudd fan day jege mag ak wér ndeysaan jërëjëf Baye Djili santaan nañu bu baax waa maam comme ndaw bu bëggee gudd fan day jege mag ndax te Baye Ndiaga xëy na waxin wala waaye ñu déggin ba dina xaw a Baye Ndiaga ci muute boppam ñun toog naa saalam mu ni ma comme sëñ Mouhamed li mu ko waxee rek naka ni ngay jariñoo ci sëñ bi sama gu taalibe bi moo la koy jox ni ngay mën a jariñoo ci sëñ bi tey man mën naa jébalu tey ci sëñ Jili sëñ Mouhamed mi moo ma njëkk a jébalu sëñ Mouhamed laay dem côtoyé mu may xamal kan mooy sëñ Jili ba ni nga xamante ni dañaa ci gën a mën a nand daal bu baax a baax waaye tamit Cheikh Ibrahima tamit daan na wax nan sëriñ bi amul gone ku ne la am loolu it lu mat a bàyyi xel la ndax itam lu tax mu ni ku ne la am ndax gone man yaakaar naa dangaa war a maa ngi tuub ci kàddu gi waaye dangaa war a mel ni ku sob rawatina ñun ñi nga xam ne ay étudiants lañ ndax man fële sama koñ saa su ne gars yi loolu lañ may wax naan ma Baye Fall bi ak a mën a laaj des fois ndax jamono jëlee dafa am sama benn mbokku xaadir maa ngi koy siyaare bu baax Cheikh naa waaw jamono jëlee dama ko doon côtoyé moom it doon am yu ma doon gëstu ci Cheikh naa Cheikh Sadou xayaaru saalihin ñi nga xamante ni moom wax dëgg ne yàlla dama ko bëgg lool xam naa ngir jëmmi sama maam moo tax mu bëgg ko ndax ku ne xam na ne Cheikh Ibrahima Diop almashari moo di sama maam moo jur samay waajur bu jigéen moom it avant moo ñëw ci Serigne Touba jaar na ci Cheikh naa Cheikh Sadou waaw waaye histoire bu xaw a kéemaan la daal waaw waaye daal ñun ndaw ñi ñoo war a sopp maam gëstu ci yoon bi kon Baye Djili itam li mu ko waxee man instant bu amoon Baye Djili bu amoon lu ko yitteel ci Cheikh Fall dina tàppe ci internet bi kan mooy Cheikh Fall kan mooy nangam mais yitte googu daf ñoo war a def ci sëriñ bi ñu jël sunu lépp def ko minal xadiimi ilal xadiimi tàmbalee ci sëñ bi jëm ci sëñ bi waaw donte nag ñu ngi école nag ñu ngi góorgóorlu bu baax nag ci darsu yi ñuy jël école ba waaye du boole waale ci tamit sëñ bi tamit dana baax tamit bu baax a baax ndax it liggéey ak jaamu yàlla la sëñ bi woote daal ñu ngi tum nag bu baax nag Baye Djili nag ci kàddu yi jërëjëf sëñ Cheikh ba tey di leen fàttali ni yéen a ngi seen émission miroir de la jeunesse ci premier numéro bi ñuy waxtaanee li nga xamante ne mooy rôle de la jeunesse dans le mouridisme ñu ngi ci ànd ak sëñ Mouhamed Fall ak Serigne Cheikh Fall Baye góor ñu leen di jaajëfalaat bu baax seen disponibilité xam naa ne li ñu dese ci waxtu bi sax tax koo bari noonu waaye fi ma bëgg ñu dugg fa tuuti balaa ñuy jeexal mooy sëñ Mouhamed mooy ndaw murid bi nga xamante ni dafa sóobu ci yoon wi te xamul ana ñàkk loolu lan la ko mën a jural waaw li mu ko mën a jural sëñ Jili bari na de ay gàllankoor kese li mu ko mën a jural moom ay gàllankoor kese la ndax xam nga suñu borom moom dafa ne xam leen man laataa ngeen maa jàmm sëñ Tuubaa nag laataa nga koy liggéeyal wala si liggéey bi nga koy liggéeyal da nga war a xam anam bi nga koy liggéeyalee ndax ak taalibe bu la ko yàlla dimbalee boo ko gëstoo ba am ko rek daanaka yow sag Bàmba maase na ak taalibe boo ko amee sag Bàmba maase na waaye na koo xam suñu borom daf laa natoo nga nekk murit nangoo gëstu
jéemoo xam leen ni sëñ bi jéemoo sàkku taalibe kooku si ak njombe la dëkk te li ngay pénaliser sa bopp yow noonu ngay pénaliser yoon bi ndax soo gisee man noonu ngay pénaliser yoon bi léeg-léeg di nga jëf benn jëf yoo xamante ne c'est pas murit nga gis benn waay yoo xamante ne wala benn koo xam si mbedd di murit mais murit yi te yow mi yaa tax dañuy gis ne loolu dafa bari trop te yow mi yaa tax murit yi te sa jëf joojee moo tax moo taxit ak taalibe lu matañal la ndax sëñ Mortala Fall mi nga xamante ne mooy deuxième xalifa Cheikh Ibra nga xamante ne sëñ Tuubaa moo ko yar daanaka sëñ Tuubaa dafa am benn liggéey bu ma liggéey loon sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa ne ko fas si loo ko su bëgg mu ne ko delloo naa ko mu ne ko ma fasal la fasal naa la akub taalibe te man bàyyi ndege saa su nekk bu naan wax dama koy daan laaj dañuy gis murit yu bari bàyyi ndege dañuy ñaan alal xeet yooyu mu ne ma ak taalibe moo gën lépp ndax ak taalibe teggin worma yar pajum aajo toofe àdduna ak alaaxira xaas lépp a ngi si kon boog ak taalibe yooyu saa bu ñu ko sàkkoo rek maanaam duñ jóg sii di sagal suñu bopp duñ jóg sii di sagal li nga xamante ne yoonu mooy li nga xam moo di yoonu murit Mohamed daa mel ni kon daal su ma la déggee moom résumé nga thème bi sunu rôle de la jeunesse dans le mouridisme daal mooy amuk taalibe bu fekkee ak taalibe lépp ci la nekk su ma la déggee ci li nga ko dënkee moom mooy amuk taalibe sëñ Cheikh dëggantaan de ndeysaan ci loolu dafa am lu ndaw lu ma ci bëgg a dooli mu di dimanche gi mujj ci avant koor gi dañoo demoon ziyaar ci sëñ Amdi Moodu Menda di ko ñaanal mu yàgg fi loolu daan dëgg dañ ko joxoon ay big ngir mu ñaanal ñu ci xam nga rek ñun élèves yi fu ngeen dem wane seen bopp ngeen bëgg lu yomb dem jox ko big yi pour mu ñaanal ñu si mu ni ma duma leen ko ñaanal ci big yi seen jëmm yi laa koy def est-ce que wallaahi la azim li leen ko waxee waa Miftaahul Xuyóor ñu ngi may dégg dañu duma leen ko ñaanal ci big yi seen jëmm yi laa koy def ba ku leen gis fonk leen ku leen gis naw leen du ngeen kenn du leen xeeb barke maam Seera Fall te boobu ba léegi man de yëg naa sama bopp man wax dëgg neex yàlla nag war nga ñëw bàddil man barke Cheikh Modou Moussa Fall ñu mën a yëgaale suñu bopp ñun ñëpp lépp nag boobu ba léegi boog dafa am yàlla xam na ni barke Cheikh Ibrahima Fall waxtu yàlla bi sànq mu ñëwoon doom laa gisee bëgg ko barke maam Seera Fall wallaahi dama kaa gisee yàlla dama kaa gisee bëgg ko man ba tey nii sax ñu ngi toog nii wante maa ngi yëg si moom coono ndeysaan te dafa am tamit lu am tamit ci jëmm ji mu di wallaahi al azim daanaka ñu ngi doogee toog nii jotaay c'est la première fois amum ñu gisante nii ba jotaay la plupart dama koy seen ci bisu xaside yi wala ma koy seen ci télévision yeeg yooyu rek wallaahi al azim ba daanaka ba nga dugg see sax mbokki taalibe yi ma àndale ñu ngi naan ma kii de xàmmee naa ko man ko kii de dama ko kaddu fan sax laa andi kii de dama ko fan loolu barke maam Seera Fall loolu mooy it li mu wax rek ñun nañu jéem a sax maam ci taalibe bi ndax ndaw moom bu yaroo rek yor lu bari bu amee teggin tekki comme maam nañu am yar ak teggin ndax tout temps que yi may yor nii saa su ne man bu may génn damay faral di génnee ñaar wala ñetti nit ngir lan damay xool ñetti ëpp teggin ngir tey bu ñooñu bu ma leen ñëwee ci kanam Mouhamed Fall wala ci kanamu Jili duñ ma rusulu tey ku yor mën ngaa yaakaar ne kii nii fees na dell xam-xam te naka te yow demee fa noonu yar ba la moo tax ñu ngi ñaan daal saa borom daal bu gën ñoo dolli yar ak teggin daal ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf Baye Jili ñu ngi dugg baax na xam naa daal résumé ngeen sama tënk ngeen sëñ Mouhamed tënk na ko ci taalibe waaye tamit ci bëggante murit bu ñu gisee dañoo war a bëggante war a soppante ku ci nekk rek jàppee sa bopp comme ni nga jàppee sa morom xam naa ñoom Lamine Cissé moom du ñàkk ne thème bi dinañ ci jànge bu baax a baax ci li ngeen wax ndax ñoom daanaka seenu murit xawoon naa des daanaka ci bu ñuy sol baylaat ji di lëfër nii rek par sol nii rek ñoom ci lañ bëgg sëñ Mouhamed lan ngay tàggatoo ci soññe ndaw ñi ñu gën a mën a amaat taxawaay ci yoon bi waaw Baye Jili sant nañ bu baax amoon mbégte loolu doon ànd ak yow si émission bi nga mooy si émission bu njëkk miroir de la jeunesse ndax bu ñu waxee jeunesse bàyyiwuñu kenn waaye jeunesse mouride en particulier li mooy soññ dama ko njëkkee sama bopp rek ak sama mbokk taalibe yi may teew rawatina ñi nga xamante ne ñoo bokk monde bi nga xam mooy jeune mouride nañu bëgg sëriñ bi nañu dëgmal sëriñ bi te jàpp sëriñ bi te xam ne sëriñ bi rek a fi nekk te ñuy yërmante di jàppalante di dimbalante tey wan suñuy morom mbokk taalibe que ñoo la gën a bëgg di wan suñuy morom mbokk taalibe que ñoo bokk sëriñ bi soo gisee ma wax loolu léegi dangay gis benn mbokk taalibe bu romb si mbedd bi sol baylaat wala suñ son bi nga mel ni moom
mu romb di la xool di xaar nga nuyu ko loolu mën naa ñàkk ndax ñun ñoo bokk kenn ku ñu liggéeyal muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul maam saa bu ñu gisee ndee si bërëb donte xamante wuñu nañu nuyoonte rek te Serigne Touba rek a tax loolu nañ ko def bu baax a baax beneen bi tamit moo di suñu taalibe lépp lu ñu ko yokk du doy ndax bu ñu waxee murit mooy éducation civique bu ñu waxee murit mooy moral te ñaar yooyu ñooy làmboo yoon bi éducation civique ak moral loolu moo tax ñu wax yoonu murit te képp ku noo yoonu murit rek ñaar yooyu nga ñu nawee muy worma ak teggin ak xam sa bopp ak bëgg sa réew ak ràññee nan la ak naka la kooku moom ñu ngi koy bàyyiloo xel suñu bopp rawatina suñu mbokki taalibe bi ñuy teewlu en particulier monde bi nga xamante ne ñun ñuy jeune murit di la sant nag bu baax a baax baa jili waaw di la ñaan suñu borom émission bi am tawféex di ñaan télévision bii di Xasaay TV mu am ndam tey sàkku tey dagaan ñi nga xam ñu ngi bàyyi xel émission yi fi am saa bu ñu seetaanee rek te abonné guñu nañu abonné te it nañu suggéré seen mbokk taalibe ak seen wëlëre yi que am na chaîne YouTube murit bu bees muy Mouride 24 l'officiel bi nga xamante ne fas na yéene ànd ak ñoom si paysage mouridisme say émission yi am solo ñu abonné incha allah di sant bu baax tey siyaare seen Lamine mu fare si wàllu réalisation bi ak Baye Ndiaga bi nga xamante ne mooy jëriñ liggéey bi di ko ñaanal di ko ambitieux di ko am yéene si liggéey sëñ bi ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom bàyyi ko fi ba nas bi nga xamante ne nas na ko ay yéeneem àggali àgg ba équipe bi nga xam ñoo ko fas yéene liggéeyal ñu ànd am ndam di sant bu baax sëñ Cheikh Fall Baye góor bi di ko ñaanal ndax ndaw la wante xam-xamam xeebuñu ko ñu ngi koy ñaanal bu baax tey siyaara waa UCAD fi nga baw awlu xasida ñoom seen Cheikh Diop ñu ngi leen di béggee bu baax ba mu ko tuddee rek bàyyiwuma kenn si waa awlu xasida ñu ngi lay siyaar bu baax seen tur ñoom ñëpp jërëjëf sëñ Mouhamed si kàddu yu am solo yooyu ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax di la remercier ci sa disponibilité bi xëy da bi ñu la ko waxee da nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw teew loolu nag taw feex la ci ñun da jàppale na lu rëy la si ñun ñu ngi lay ñaanal bu baax yow tamit suñu borom gën a yokk man-man gi gën a yokk xam-xam bi gën la taw feexal bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne yaa ngi koy def sëñ Cheikh Fall Baye góor ña ca këram amoon nañ mbégte bu baax a baax ci sa teewaay di la bàyyi nga tàggatoo ak murid yi nga xamante ne ñu ngi lay bàyyi xel fii ci Mouride 24 TV jërëjëf Ba Jili santaan nañu bu baax a baax waaye del yegg ba ci bàyyi góor yëpp kay bàyyi ma yam ba ca këram rek nañ li ci turandoo nga da nga jël ci moom juróom-ñaari jiko waaw kon baax na waaye ndeysaan santaat nañ nag bu baax tamit aussi ci émission bi ci santaat tamit bu baax sëñ Mouhamed mi nga xam ni dafa wax sànq tamit lu am solo maanaam ñun murid yi bu nu rombantee maam siyaarante gi da ciy am solo man boog wax dëgg ne yàlla daanaka sama benn mag sax des fois dama ma ci saa xaw a xas maam Jaara Fall maa ngi koy siyaara bu baax ndeysaan moom saa suñu àndee nii bu ma gisee Baye Jili même sax boo solul baalaat wala nangam xoolal solal lu xaw a murite rek parce que maam Jaara Fall damay bàyyi sama yitte ñëw siyaar si la léegi nag saa waaye moom nag daf ma ci xas di ma ci def lu ne nag maa ngi tum nag bu baax nag di siyaar nag mbokk taalibe yëpp tamit di siyaar tamit fa ma bawoo tamit di Parcelles Assainies Cambérène ak waa daayira Xidmatul Xadim Touba Cambérène ci jiitalu jëwrin Issa ak Majmahun Nurayni Touba Cambérène ci jiitalu sëñ Modou Badar bi ak ñaari tuutànk yi ma àndal di sëñ Babacar Mbacke ak sëñ Cheikhouna Mbacke waaw ñoom ñaar moom dama Mbacke Babacar moom solal nga ko siyaar nag bu baax waaye lii dari yóbbal bi nga xamante ni nag dama ko bëggoon a yóbbal maam sama mbokki étudiants yi mu nga xam ne ñaari abyaat la yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Masaalikul Jinaan nga xam ne sëñ bi dafa wax naan fadum ala darsi maa takraari fii maa xaratuhu bila idraari maanaam yow mi nga xam ne bëgg nga am xam-xam del sax ci di durusaat la nga jàngoon loolee dafa am solo ndax suma genre gi waaw nafar gi maanaam révision daal waaw ak it ba mu ciy wax naan taxallamul ilma li wajhillaahi dunal mana fasati wattibaahi maanaam na nga sàkku xam-xam rek ngir jëmmi yàlla sunu borom te it bul ko sàkku ngir jongante si wala nangam ndax ñun fa la ñu nekk da di bërëb gi nga xamante ni kil di savoir la quoi makkaan bi nga xamante ni dañ fay maam jàngee xam-xam waaw moo tax dañ fa war a jàng xam-xam rek li wajhillaahi waaw di siyaar tamit mbokk taalibe yëpp tamit nag di siyaar tamit bu baax sama tutànk yi waaw maa leen di siyaar bu baax sëñ Ablaye ak ñëpp ak seen i waajur tamit ñi nga xamante ne ñoo ma confié jox ma seen i tutànk ba ci ñoom saa su may nemmeeku seen i waajur loolu lañ ma wax
danaan ma tout temps que ñun amatuñ ci ñoom ndogal yàlla ne moom jëlal jërëjëf barke maam Cheikh Rafal di leen santaat tamit bu baax tamit di leen féliciter tamit ñoom ñëpp tamit ndax seen premier semestre ñoom ñëpp ay plus de moyenne 14 la ñam te man loolu laay wut ci ñoom wax dëgg neex yàlla di ñaan tamit ñu wàllu ma ko tamit ndax man ren damaa xaw a wàcc tuuti tërét la jërëjëf jërëjëf Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom noonu la mel fu jotaay bu mu toog da ngay ree kenn du mën a téye sa bopp mais ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ko gërëm ci disponibilité gi ak seen jot yi nga xamante ne daal dinañ koy kii jël ko ci seen temps bi xam nañ ne temps yombul ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax muy yow di sëñ Mouhamed amoon mbégte bu baax a baax nag tey ñëw ak yéen seen première émission bi nga xamante ne mooy miroir de la jeunesse ñu doon waxtaane li nga xamante ne mooy rôle de la jeunesse dans le mouridisme te it ñu am rafet bu njort te jàpp ni lépp luñ ci waxtaane rek dina doon njariñ boo xamante ne dina jóge ci wax ji daal di jëm ci li nga xamante ne mooy jeunesse bi doon njariñ ci ñoom ba ñu ku ci nekk si ñoom rek mën a boo xawoon doxi nga xawoon a dëng nga xaw ko mën a jubbantiwaat mu doon njariñ parce que loolu mooy bébé bu émission bi ba képp koo xamante ne rek thème bu ñu fi waxtaanee ku ko seetaan rek di nga ci mën a jëlee njariñ lépp loo xamante ne rek dëng na ci ñu ngi ciy jéggal bu baax te xam ne sunu matériel la waaye lépp lu ci jubit ñu sante ko sëriñ bi bu baax a baax di leen jaajëfalaat bu baax sëriñ Lamine Cissé sëriñ Baye Ndiaga ñoom ñu ngi féete woon ci wàllum technique bi ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox rendez-vous beneen jeudi incha allah fii ci Mouride 24 jërë ngeen jëf